jërëjëf jaajëf Mbàkke borom Touba jërëjëf ci ndigalu Serigne Mountakha Mbàkke Al Bachir xalif général kullu murid ci ndigalu Serigne Malick Diop xalifab Serigne Omar Diop boole seen waa kër Serigne Omar Diop ci njiital Serigne Aliou Diop di xalifab Serigne Moustapha Diop ak Serigne Cheikh Ngabou ànd ci ak mboole seen rakkam yi ak mboole seen njabootu Serigne Omar gi yépp am mbégte contentement di leen yëgal waaye itam di leen woo bu baax a baax ci yóbbu ndogu bu ñuy def at mu jot di ko def àjjuma bu jot ci weeru koor ñu jëm nag mbokk yi ci àjjuma bi mujj ci weeru koor Serigne Aliou Diop fas yéene ànd ak mboole seen mbokki taalibe yi ak mboole seen njaboot gi waax wuti fa Tuubaa ngay ngir yóbbu li nga xam ne moo di ndog yi fas yéene koo teg nag mbokk yi ci loxol Serigne Malick Diop xalifab Serigne Omar ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér mbokk yi nag ndog yi fas yéene naa àla doome ndax ki ñu ko jagleel di ku yàlla baaxal di wuyu ci turu El Hadji Mbacke Samb mu baax mi nga xam ni ku ne xam na ni waajuram wu góor wa di wuyu ci turu Serigne Ousmane Samb moo àndoon ak Serigne Omar Diop ba muy dem Gànnaar di seeti sëñ bu mag bi ku ne xam na ni moom la fa tay la woon ngir rek mën a jàll loolu di wone ni ànd bi yàgg na te dëgg la lépp itam kóllëre la mu am taxawaay wu am solo ci kër Serigne Omar Diop moom ci jëmmi boppam di taxaw bu baax a baax njaboot gi waaye itam di leen nemmeeku xalifaam bi ko fi nekkal di Ablaye Samb moom itam di jàmbaar ak mboole seen rakkam yépp ñu ngi leen ciy woo bis bi nag mbokk yi ñu woo ci mboole seen mag ñi ak njabootu mag ñi àndoon ak Serigne Omar di ci woo mboole seen ku sant Samb ku sant Diop bis baa ngi noonu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Pikine mati la Serigne Touba woote te ku ne xam na ne nag yoon wi dabe ndab jëflu mooy liggéeyu Serigne bi te du jaawale jëfi kenn nag moroom kon nag mbokk yi na ci ñépp tàbbi te xam ne ku ci jëf raw ba faaw ñu woo ci waa biir réew bitim réew bàyyi wuñu kenn mboole seen fu njabootu Serigne Omar nekk ñu ngi la ciy woo Serigne Malick Diop yàlla na fi yàgg lool te wér Serigne Mountakha Mbacke Al Bachir yàlla na fi yàgg lool te wér mbokk yi lii njëriñ la na ci ñépp tàbbi jaageen jëf